noppi na toog téye sa fit bi téye sa fit bi jabar la ku fi am 100 ans ku fi am benn jour a fi yam femme c'est femme téye sa fit bi gëmal sa bopp toogal sëyal sa sëy loo ci góobe gar ko waaw te kaay ma xamal la billahi boo gëmee sa bopp man rek xaw ma lan la mais je vois que jigéen bu fresh nga yow rek je vois que jigéen bu fresh nga danga bëriwul bruit en fait xam nga TikTok dafa bëri ay seytaane ak yaayu seytaane ak bàjjenu seytaane xaritu seytaane bëri woo bruit yow nit ñi li ñuy dem di topp ay géwél ñu leen di kii ñuy kii yow nekkoo ci yooyu jàng nga alxuraan xam naa loolu wàccee kaam rek naa ndox nga yemale yow amoo coow mais comme te sama papa moom daa am fit rek sañ coupable criminel ñeme lu métti ñeme lu xutteku ba ne moo leen di boole yéen ñaar raki dëggalal sa bopp madame Gaye ngay wuyoo ku wuyoo madame Gaye nga wuyoo madame Gaye ku wuyoo madame Gaye nga wuyoo madame Gaye taaw dëggal sa bopp sama papa tamit nag jiwam bu génn bi mu mel ni mbëkk P23 bi nii sama papa ñeme nga lu métti waaye kay ama dog ma taa ñeme nga lu xutteku de ay papa reculeel yow ay papa reculeel laa ilaha illallah pare papa loolu la ñemee lu métti boo ko nee nii mu teg la chemise beeg gilet bi rek teg vaccin bi kaw tey mu jël rek may ma na papillon bu yàgg ba dama fàttali Babacar Diagne ba mu nekk directeur RTS ay papa yaa ñemee lu métti ay papa reculeel ay papa reculeel ay Gaye ama doom Matar reculeel ay doomu Mariam Diallo bi reculeel ñi nga doon fekkoo leen fi papa ñeme nga lu métti de ñeme nga engagement kay ay papa baa xam nga ne fi ngay teerale dañ nga dëpp de barke yoretab dañ nga dëpp nee nga dangaa remariage noonu ba toog takkal xale bu ndaw man li ma métti rek mooy li ma doon jot dootuma ko jotati man moo xam naa ne sama nguur moom jeex na man moom dootuma jotati transfert dootuma jotati liquide moo xam naa dootuma talati man li nga am ñaari ponkal yi di ma tal dootoo ma talati man kay boo yeboo ma uti beneen papa rek man kasi kan laay demati sax man moo xam naa dootoo ma talati te li ma jaamu sama papa ndigli ay maa ngi nar a wax papa ay papa nee nga da nga feebar laa ilaha illallah papa xale yi nga xam ne loolu jox ñun la doyaluñu papa doyaluñu papa nga amee problème mu ndigg papa nga anga ay astafurlah ay Fuuta yaa ngi waxati papa ñeme nga lu métti de ay papa yaa ñeme lu métti ay Gaye ama doog ma taal ñi nga doon fekkoo leen fi doomu Mariam Diallo ji ay lu la jaral lii papa testament bi boo koy bind bu ma ci fàtte papa testament bi dafa dema ci de bu ma fàtte nga xam naa ma sa testament ma war nga koo bind tey waa tey fooy ay Gaye ama doog ma taal ay sama baag yaa ñu mel lu métti ay Gaye lu la jaral lii de ñay dem ca gaale sax ñu wala tane ñooñu sax dem nañ ba ci diggu géej gi sax yàlla lu muy def mu def ko fa waaye dangaa xaru moom en direct en plein live nga xaru nii papa xaru nga nag papa ñeme nga lu métti papa ku la conseillé di ba pare sama papa léegi fit gi mu am man sa papa loolu ba jaaxal sa papa amewul woon ne fit mais sama papa léegi am na fit de yéen sama papa fit gi mu am benn takkusaan sama papa remariage jaasi sama papa mariage jaasi sama papa xanaa day dem fi war a dem fee wala mariage bee démb bii tey lii yëpp tey la sama papa yaa ñeme lu métti ndax Clara démb mu nga woon Thiès sa Ndey Njaay lii yëpp tey la papa yaa ñeme lu métti kay papa ca Clara nga sofa yu weex tàll ngeen weexante ko ca rek ay dara nga sol costume bu bleu ba ak gilet ba def sa papillon sa chemise bu noir papa ñeme nga lu métti Doro Gueye li mu def Iseur mooy takkandoo ñaari jeeg ci benn takkusaan di mariage fi papa yaa ñeme lu métti nag ci ñeme lu xutteeku papa léegi am nga fit nag man da xam nga nguur gu jeex gerte sama papa ji am fit xamul mu demee nii sama papa ji su nguur Macky Sall ne melu woon nii
xanaa nguur gi jéggee ta sama papa am fit nii sama papa amul woon ni fiddi sama papa la nag de bul xam waay sama papa amul woon ni fiddi opposition day def lu ne opposition day def lu ne sax lu mu tey sama papa am nga fit nag ay sama papa ku la rootal fit boole ñaari jéeg ñaari mbalka ci ñaari ku ci benn mbalka ba pare papa nag def fi kenn bës ta def papa l'histoire retiendra dara papa de lu ne Aziz Ndiaye def na fi gàmmu ñëpp di ko ngawti oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall ñëpp di ko ngawti daba see jëkkëram ñëpp di ko ngawti waaye sa papa sa bés bii mooy l'histoire dala ne bés dala ne papa yaa def benn takkusaan takkandoo si ñaari jéeg ah papa yaa mën dëgg yaa mën yaa ëpp doole papa papa yaa mën yaa ëpp doole papa am nga fit de papa sañ nga papa waa ana Rama Maki fu mu ne ba Karara kay aaw bi Karara waaye aaw bi kii ñaareel xaritu jëkkëram ñaareel xaritu jëkkëram dañu woyal ko naan kan nan duñ koy woyal sax ñaareel kese aaw bu dee sa yaay juraat wala ma rendi ndeyam bi ay ñun fu ñu jëm papa am na fi ndëg ngay layami nii yàq say vier say nopp yu taxaw say ko sim papa yu am nga fit sañ nga papa ndekete sa meles gi yëpp ak sa tekkaara gi yëpp papa ndekete me ndox muy rey yoo nga papa yaa am fit ndëg papa nag sa am fit ndëg tey la ma leer papa yaa def li ci Ndakaaru yaa jël fukki pénc ak ñaar mii ci réewu Ousmane Sonko mii ci réewu Bassirou Diomaye Faye gii benn takkusaan papa nga takk ndoo waat ci ñaari jéeg papa luñ ma waxati ci yow dootu ba ko wetteeti waaye papa yéen kii Doro Gaye la yéen sama papa Fouta Tampi moo nekk nii Doro Gaye Gaye Amadou ak Matar doomu Mariam Diallo bee nekk nii benn takkusaan nga defaat ci anniversaire de mariage def ko ma xaw bu saftu ñu ne déetwaa nga defar réception ak rek ay dara papa yaa mën dëgg yaa ëpp doole Mita doole ma dimbali man de nekkate li ma naan papa ma nekk ak yow ay at bu matul 10 ans ëpp na ko ma foog ne xam naa la papa ndekete xaw ma la mosuma laa xam ba pare li ma jaaxal sànq sama papa dama koo woo barke Seydina Muhammad fekk vidéo yi dara xewul ma woo ko mu nekk ci oto ba mu def ma appel vidéo mu daal di ko jël mu ne maa ngi nii ci téléphone su ma paree maa ngi lay woo ndekete boobu papa ngi waajal ñaari mariage yi tiitoo de man maa tiit Mita maa tiit ndekete sama papa bi ma koy woo mu ngi ma di ñaari mariage loolu rek damaa capturé la ñuy def ma yónnee ko ca wasabam liiragu ko ndekete sama papa mu ngay sar xolle sama papa am na fit de sama papa léegi am na fit sama papa ndekete naa neem maara sama papa buy wax doo ko dégg yarul dal ndekete sama papa mu ngay tëj dëkk bi ñun xamuñu ci dara benn takkusaan tey la ñaata le 22 septembre dimanche 22 septembre 2024 papa def l'histoire de l'année nii kebar sama papa di mu def ndaa xamul man papa am nga fit nag papa yemele ko fi papa j'ai besoin de toi papa tout un peuple a besoin de toi ay Gaye Amadou ak Matar la jaral lii revue de presse bi de suba moom xam naa ne moom yaa koy amee moom Gaye Amadou ak Matar am nga fit nag sañ nga ngay lemal kanam nii ku gis sa kanam gi def ko kanamu innocent foog ne xamoo dara papa ndekete ndox buy rey yoo nga papa ku la gis nga ne tekkaara teg la wàlliwu yàlla papa ndekete trompeur ga papa benn takkusaan man loolu sama problème mooy benn takkusaan dimanche 22 septembre 2024 papa 2 mariages si benn takkusaan yéen war ko ñoom Karara nit ñi dem fa nga yéen war ko ñoom rek ay dara nit ñi dem fa papa yaa mën rek ay ku feete jege Amadou Makar defal ma ko ay kër nee ma ko doore yaa mën yaa fa doole ay Gaye Amadou Matar yaa mën ilimaan laam nag dara mënu rek ñoo mënut Bassirou Diomaye Faye sax mënu ndekkat yooyu yaa mën
Histoire retiendra. Mi daa doo mën a comprendre madame Dioum. laa ilaaha illallah li bëgg a comprendre ko madame Dioum foog nga dugg TikTok. man mënuma expliquer fi ba rek je suis choquée. papa te dëkkati yow ku ñu naan daa mën rek dëkkati kenn mënul yow mi yaa mën. ragaloo de doo ragal de papa doo tapet de du ko def ni nga ko defee. papa madame Seck noo def papa ndekete yow doo ragal doo tapet du ko def ni nga ko defee. papa yaa am fit kay papa man Ousmane Sonko lu may fit papa wax laa man papa man lu mu gudd fu ma jaar jël le téléphone tey moom foog jël ma téléphone papa ku la may fit Ousmane Sonko mii tamit Ousmane arrêté li ngay def Ousmane yaa ngi influencé ñëpp yaa ngi influencé homme d'affaires yi di influencé sunu papa yi ay Ousmane fu ñu jëm ak yow Ousmane fu ñu jëm ak yow Ousmane yaa ngi influencé rek Ousmane yaa ngi influencé li ma leer ba leer ma Ousmane influencé ngay Amadou Matar sama baaji Ousmane yaa ngi influencé rek ay Ousmane youtube rek ki leer ay Ousmane rek ki leer Ousmane ñu say nawle lañ Ousmane nawle daa fort ay Ousmane yaa ngi poñe suñuy vie ay Ousmane di lan la ay Ousmane di lu mu doon Ousmane rek ki leer yow it Ousmane yaa ngi poñe suñuy vie Ousmane ku dem kii yaa ko may doole yaa ko may fit Ousmane kii amul fit de kii xam naa ko plus de 10 ans kii xam naa ko sama papa la Ousmane kii amul woon fit de Ousmane yow koo baraase bu am fit ay Ousmane Sonko laay wax ay Ousmane ba yaa may sama papa ji fit Ousmane 2024 biir mu ñëwee xatt de Ousmane ko amul woon fit yaa ngi koy amuloo fit ay Ousmane rek leen ay Ousmane rek leen Ousmane say nawle lañ say njaboot lañ nawle daa foor Ousmane kii amul woon fit Ousmane influencé nga bay influencé paa yi ak demi paa yi ak jantal paa yi Ousmane de ku nekk foog nga boo takkul ay ñaar doon ay Ousmane ñëpp a ngi jéem a mel ni yow Ousmane yërëm ñu ay Ousmane yërëm ñu say nawle lañ yàlla baax na lu waay yëg rek nag ma ko yónnee si suuf yàlla baax na maa ngi fii ci buntu bi sant naa leen gërëm naa leen lii mu ne tey nga wax Diomaye te bàyyi Seydina Ousmane Sonko damay bàyyi Seydina Ousmane Sonko en salut papa loo ma ëppale ci Seydina Ousmane Sonko ba ma koy bàyyi doo arrêté nga naan man tey nga wax Diomaye bàyyi Seydina Ousmane Sonko loo ma ëppale ci Seydina Ousmane Sonko génn leen ci li ngeen di nag moom moo nax samay gaañ ngeen bëgguma waa côté bee am lu ñu ree génn leen ci li ngeen ne li ñu di kaf di ambiance nii donc du fi jar loolu génn leen ci li ngeen ne sant naa leen gërëm naa leen maa ngi dem wër jiwaat information Sacré Sénégal kay aujourd'hui kay c'est un autre jour le 22 septembre 2024 l'histoire se retiendra de nga remarié waat kii yónnee ay say mbokk foofu yónnee bàgg en jama yónnee chaîne en jama dem ca Racky Aïdara bi yónnee fa say mbokk yónnee fa bàgg en jama yónnee fa chaîne en jama ci benn ak tàkkusaan nga def fee yu weex garam bu weex bu ne muut yaag Zeynab Karara ci benn tàkkusaan nga demaat ci Racky Aïdara sol sa chemise bu ñuul teg ci sa gilet bu bleu teg ci sa costume bu bleu foon ci bopp yaa fi def lu kenn defut de sama baay ji yaa am fit kay info bi lan la Pendo waxal gaaw Pendo Saliou waxal damaa bëggoon a tëj lan mooy info bi ti waat lan mooy info bi man ndax fi ma nekk man entêté naa info Pendo kay gaaw luy info bi c'est quoi kay man di rek laa bañ ak Pendo sama man damaa am diw ji Karara tas na léegi yéen a mën a fen dëkk mu neen bàyyi fen yi dëkk yéen doon bàyyi seen fen yi dëkk xam naa de fiir na fiir goo xamante ne du nag bokk ki waaye man li ma jaal Doro Gueye sama papa gi daa assumé de moom daa dem fee def fa 30 minutes 17h30 17h ba 17h30 dem ci Karara 17h30 ba 18h mu ngi woon ci kii nu mu tudd ci Racky Aïdara surtout yonente bi yal na la yàlla sàmm rek yal na la yàlla aar yal na la yàlla yiir yal na la yàlla teg mbalaanu sutura xeex bi nag bari na gis nañ dëkk ñi ànd ak Clara Zeynab Clara ñoo ëpp ñi ànd ak yow bu kaf jeexee caaxaan jeex bu caaxaan faaxee dëgg des preuve la bëggoon am naa
bu caaxaan faaxee dëgg des Doro Gueye mooy seen jëkkër yàlla dafa def nag fi may tëjee yàlla dafa def nag ñun sénégalais yi TikTok moom parfois mu yàq parfois mu defar waaye lu muy yàq ëpp nag lu muy defar bu dara xewee rek yéenay posté nag ndax yéen itam defu leen dara en privé seen lépp fàng la surtout boo leen di wujjee ku nekk day wane boppam loolu mooy seen problème mais man li ma mën a wax ba mun ko wax mooy dañ leen di ñaanal yéen ñaar ñëpp yàlla jubaale leen seytaan ba ñu dugg seen diggante wujje du dara du bokk wërsëg seytaane yeeg naa fekk yi nañ génn seen diggante bàyyi leen ngeen sëy seen sëy sëyu leen ak sénégalais yi sëyu leen ak xarit sëyu leen ak am di jàmm sëyu leen ak mbokk sëyu leen ak mag sëyu leen ak rakk sëyu leen ak jarbaat ki ngeen di sëyal mooy Doro Gueye moom rek ngeen di sëyal sëyu leen ak keneen ku ci dugg rek yéen a ko ci duggal te sëyu léegi surtout yéen célébrité yéen ñi nga xam ne dañu leen xam seen sëy yëpp mu ngi ci mbedd mi bu leen yeboo ngeen xam ne Doro Gueye mi góoru yàlla la am na droit takk ba 4 jabar ngeen noppal seen bopp noppal ko mooy ngeen nekk benn ngeen àndandoo yow mi nga xam ne rek ay dara nga xamante ne Clara mi sa mag la Clara mu xam ne yow mi rakkam nga